M28 News. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi man la Cheikh Fatma Mbacké maa leen di nuyu di bëgg a partager ak yéen benn expérience boo xam ne dama ko dund tey ci tribunalu Guédiawaye ndax dama fa demoon mën naa ne sax pour la première fois muy dugg ci salle d'audience ngir affaire jugement papier yu ma doon toppatoo muy instance boo xam ne dañ fay doon acté affaire jugement nationalité sénégalaise et cetera yu demee noonu. mën naa ne nag ci njëlbéen moom impression bu négative laa amoon ndax 8h30 la ñuy joxoon rendez-vous biñ demee toog nañ fa lu yàgg ba 10h moins liggéey bi soog a tàmbali xëy na amoon na ay raisons yu ko waral waaye daal en tout cas loolu moom mooy li ma constaté. beneen bet mooy salle ba tuuti woon na tuuti waaye boo xam ne banc yi ñu fa teg mën naa ne ñi taxaw ñoo ëpp ndax banc yi dafa feesoon dell ba ñu ci ëpp dañoo taxaw loolu itam di lu metti par rapport ak attente boobu. waaye mën naa ne nag ba ma fay jóge moom impression bu positive laa fa jële ndax li ko waral mooy juge bi nga xam ne moo doon atte li jëm ci wàllu këyit yooyu jugement yeeg yu demee noonu nga xam ne ay divorce la doon prononcé di defar ay jugement de nationalité ak ay jugement de mariage yu demee noonu. kon mën naa ne impression bu positive laa jële ci juge boobu ci de manière générale ci tribunal boobu te juge bi moo ko waral muy ku jigéen koo xam ne xam naa ni ko am expérience la ndax du gone ndax doxalinam tax na ma jële fa impression bu positive bien que ci njëlbeen moom impression bi baaxutoon. li ko waral nag mooy mën naa wax ñetti yëf. benn bi mooy ci doxalinam dama gis ne dossiers yi bari woon na lool dossiers yi da ko doon traité benn par benn te am na benn jamono mu doxalin bu am solo woo xam ne lu mat a souligner la ndax dafa dégg xale buy jooy mu ne ana yaayu xale boobu jooy ñu ne ko kooku jóg mu ne ko noo tudd mu laaj ko turam mu rocc ci dossier am nga xam ne rang bi nga xam ne ci la nekkoon da ko caa génne moom daal di lijjanti mbiram ci lu gaaw te loolu def na ko yeneen yoon ci ay jigéen ñu yoroon doom mu teel leen rocc seen dossier gérer seeni cas évacuer ko bàyyi leen ñu dem. nga xam ne loolu day wane ne xëy na instinct maternel xëy na waajur la en tout cas jigéen la joo xam ne moom comprendre na ne yaay ak doomam am na benn bët buñ ko war a xoole ci lu demee noonu maanaam yenn xaar yi yenn jafe-jafe yi waris ko teg ci xaar bu yàgg wala yu demee noonu ndax doom ji mu yor compréhension boobu vraiment jox na ma impression bu positive ci juge boobu ak doxalinam boobu. beneen bet mooy am na mag moo xam ne bi mu ñëwee dafa taxaw ndax dafa feesoon waaye mujj na benn policier gis ab chaise bu vide ca wetu fi juge yi toog mu jël ko jox mag moomu ne ko toogal bi mu toogee itam ba tuuram ñëw biñ ko wooyee mu nar a jóg dem ci baar bi ni ko ñëpp yi defee juge bi dane ko yow toogal rek ginnaaw mag nga toogal ci chaise bi danaa dégg li ngay wax. loolu itam di compréhension bu méngoog sunu culture ak sunu aada ak sunu cosaan di lu am solo itam. lu mat a souligner. beneen bi ko ñetteel itam mooy am na ñoo xam ne biñ seen tour ñëwee ñu war leen a statuer ci seen cas dafa leen laaj ana seen i témoin waaye am na ci ñoo xam ne dañ ne ko suñuy témoin ña ngi jóge Thiès ak seguñ yi sama témoin mi ngi ci yoon wi di ñëw et cetera waaye ñooñu ñëpp da leen ne au lieu que mu leen di renvoyer ne leen ci beneen date da leen ne kon sa dossier maa ngi koy rocc dugal ko ci suuf su ko defee diggante bi su say témoin ñëwee ma woowaat la. loolu lépp di compréhension boo xam ne xam na ne jafe-jafe yi Sénégalais yi am ngir déplacé wu jafe-jafe yi ñu am ci circulation bi jafe-jafe yi ñu am ñi doon mag ñi doon jigéen rawatina ñi yor doom loolu lépp kon xam bu mu xam société sénégalaise bi ak li ñuy dund ak ni mu war a adapté li muy liggéey ci loolu moo tax ma jëlee impression bu positive ci la ma fekk mu def ko. te loolu dàqontewut yàqul dara ci personnalité am ndax wax dëgg yàlla wane na fa personnalité ku ko xool rek doo ko yàpp ndax am na caractère wane na personnalité ak compétence boo xam ne amul kenn ku koy xool ci biir tribunal ba wala ci liggéey ba di ko ci xebet wala di ko ci xeeb wala di ko ci yàpp kon personnalité am ak dignité am en tant que juge préservé na ko waaye teewul nag
adapté na li muy def par rapport ak suñ société te loolu lu mat a roy la. lii nag dama ne woon naa ko partagé ak yéen ginnaaw suñu amee lu ñuy ñaxtu wala lu ñu neexul ci administration dañ koy dénoncer dañ koy ndax bari ngeen lu ngeen di dégg ñuy wax ne suñ justice bi nii suñ justice bi naa di ŋàññi te loolu léeg-léeg mu justifié wu lool ndax am nañu am jafe-jafe lool ci wàllu justice bi ni muy doxee waaye nag suñ gisee lu rafet itam luy dox jar nañu partagé ko souligner ko kañ ko itam ngir ñeneen ñi mën cee roy ndax dëgg la dañ naan les trains qui arrivent à l'heure n'intéressent personne waaye jàpp naa ne les trains qui arrivent à l'heure yi itam doivent intéresser tout le monde pour que ñu xam ne mën naa nekk su ko defee train yi nga xam ne dañuy ñëw retard mën a cee royee ba nga xamante ne ci wàllu jëf ci wàllu doxalin effectivement ñu xam ne am na ñoo xam ne ñi ngi def seen liggéey ni mu ware te ñeneen ñi nga xam ne defewuñ ko ni mu ware war a ñoo jànge ci ñoom aw doxalin rawatina nag doxalin woo xam ne day méngoog suñu aada ak suñu cosaan ak suñu société bi ni mu tëddee ak ni mu dundee te bañ a delloo lépp rek ci ni ko tubaab yi defee wala ni mu nekk ci texte yi wala yenn yi loolu daal laa ne woon naa ko partagé ak yéen di leen gërëm di leen sant ci teewlu bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.